صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على bismillahi samil alim min seytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tursi qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal. di nuyu kilifa diine yi waaye di nuyu kilifa aada yi di ci jiital ci kilifa diine yi ki nga xamante ni mooy sunu bunt ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick di Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu maam Seydil Hadji Malick waaye noonu la ñuy demee ba Touba nuyu kilifa diine gi fa nekk di Serigne Mountakha Bassir ak mboolem njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba noonu la ñuy demee ba Laayeen nuyu xalifa ba di dem Ñaseen nuyu xalifa ba ak Canaba di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saddu di nuyu waa kër maam Cheikh Omar Fouti macha allah noonu la ñuy nuyoo mboolem kuy kilifa diine waaye mboolem kuy jullit ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di nuyu téléspectateur u Jama TV yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ñëw tey di leen présenté waat suñu émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit oustaz Modou Fall Diaw Jamil tey nag yàlla dogal ñu am ay gan yu tedd waaye ñoom ay gan yu màgg ñu ñëw indi fi seen bopp waaye fekk fi seen bopp xam naa boo leen ñu dégloo ci kanam rek di ngeen xam fu ñu jëm ak suñu invité yi nga xamante ni ñoo bàyyeekoo fii Sénégal ak li wër Sénégal ñëw teew fi war a waxtaanee kenn nag ci góor yàlla yi macha allah noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni mooy borom kër gi xaaji wuri di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla Jama TV yàlla na ko yàlla yokk waaye yàlla na ko yàlla barkeel ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu nuyoo mboolem ku ñuy seetaan waaye loolu la ñu nuyoo mboolem nag ki nga xamante ni nag yaa ngi ñuy teewlu fii ci Jama TV di ñaanal Sénégal yàlla na fi yàlla dolli jàmm di nuyu président bi di nuyu borom dëkk bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonu lañ koy nuyoo di nuyu premier ministre waaye di nuyu sama sëriñ sama bàyyi xol ki nga xamante ni tey nu ma mel moom la di Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ñaanal yàlla njabootu maam Seydou Djamil bi yëpp yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla barkeel di ñaan yàlla ñu tëdd ci hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp di jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ni caabi daf leen fayte ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génnee ci barke yonent bi waaye ñi nga xamante ni nag ñoo dawlu yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen te xaareel leen aljana barki nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag kenn ci ñun di sunu sëriñ di sunu baay ñu war a waxtaanee waajuram waaye ñu war a waxtaanee maamam kokkal la Mawlaay Mamadou Alaaji Diallo nekk fële ca Fatick di ñaan yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla barkeel yàlla sàmm njabootu biiram waaye sàmm njabootu biitam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey daal ku dégg rek di nga dégg parce que ñi fi teew tey wax dëgg fa ne yàlla buñ fi teewee Jama TV day am beneen xaar kanam macha allah yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal waaye may ñu dégg ak topp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañ leen di bàyyi ñu nuyoo joxe li nga xamante ni mooy seen nuyoo ñu war a ñëw nag ci waxtaan bi xam naa dañuy bàyyi rek ki nga xamante ni mooy sunu xarit di sunu lépp ñu gën ko xam ci Pape Macky macha allah di ko baax waaye di ko yiw waaye di ko tedd ñu war a waxtaanee maamam tey nag kooku moo fi ñëw ànd kook ay frère am ànd kook ay mbokkam waaye ànd kook ay soppeem waaye ànd kook njaboot gi yëpp macha allah kon dañ koy nuyu Pape Macky ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. waaw xaas boodu ñu ngi lay fay. di nuyu mboolem àdduna bi ñuy déglu. dëgg la di nuyu borom kër gi. di jël sunu loxo nuyoo di ko teg sa loxo nga jotal ñu ko. wallaay ndeysaan. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem ku fi teew maa ngi nuyu ak sama mbokk yi ma àndal. di nuyu sama sëriñ bi ma dendal. Moustapha Diallo. di nuyu sama xarit Moustapha ak sama sëriñ Jibi. maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. dëgg la di leen wax marhaban bikum.
wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan bu baax. si invité bi ñu invité. dëgg la di sant yàlla. di la jotal nuyoo góor gi. dëgg la ndeysaan. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax moom it. dëgg la waaw parce que bi ngeen déggante jox nañu nuyoo yi yóbbante bi. wallaay ndeysaan. dëgg yàlla. di wax ni ñun moom wax dëgg yàlla lottu nañ nag. ci wax jotal yóbbante bi mu ñu yóbbante. dëgg la waaye dinañ def suñu kéemtalaay kàttan. dëgg nga la xam ni. lii bu ñuy wax it si lisaanam la ñuy waxee rek. waaw loolu moom yàlla def nañ ni si lisaanam la ñuy waxee. dëgg la di nuyu mboolem Sénégal yëpp. di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow it ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di la dalal ak jàmm di ñaan yàlla yal na yàlla fecci sa làmmiñ bépp xam-xam boo fi yëkkati rek yal na ko yàlla def yiw yàlla sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko fii ci Jamaa TV ak li wër Sénégal gépp macha allah ñu ngi lay dalal bu baax xam naa noonu la ñuy nuyoo sa naataango nuyu ki nga toogal di tamit kenn ci yow waaye di kenn ci kër gi di sët tamit ci kër gi moom macha allah ak sañseem bu rafet moom bu ñu ko présenté rek ñëpp dinañ xam kan mooy ki ñuy waaj a waxtaanal nii wala ki ñuy waaj a nuyu nii wala ki ñuy waaj a jox nuyoo bi di Djiby Ba macha allah Djiby ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay Hadj Modou Fall. di la ziare. dëgg la di la ndokkeel di la baalu àq. ci koor gi ñu jóge ndax gis nañ gisee trop. waaw maa ngi lay ziar bu baax. di nuyu ñi ma fi àndal ñëpp. suñu kilifa ñu ngi nii Hadj Pa Maki. Serigne Mountaga Diallo. ak Hadj Moustapha Ba. bon ñun ñëpp tey. dëgg la vraiment dañoo am bon plaisir ñëw tey. wallaay waxtaanee sunu maam. wallaay ndeysaan. sunu maam Hadj Mountaga Diallo. dëgg la ndeysaan. bu Alaaji Umu Kala Diallo. ndeysaan. waaw tey moo tax ñun ñëpp ñu ne nañ ñëw fas yéene toog. waxtaanee suñu maam. ba Sénégal yëpp xam mooy kan. dëgg la Sénégal yëpp xam. te lan mooy jalooreem fii ci réew mi. wallaay ndeysaan. parce que kilifa la. nit ku màgg la. dëgg la ndeysaan. xam naa après incha allah sunu kilifa yi ñu àndal ñoom dinañ ci gën a détaillé. dëgg la. pour bañ a yàggal daal ñu ngi nuyu Sénégal ñëpp. di jiital nag nuyoo bi. suñu kilifa. dëgg la Hadj Mamadou Alaaji Diallo. ndeysaan. muy xalifa bi nekk sa Fatick. ñu koy ñaanal fan wu gudd. wallaay di ko ñaanal wér. di ñaan yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. wallaay yàggu ñoo tette. wallaay yàggu ñoo gunge incha allahu rabbi. wallaay kon xam naa ne bu ñu yaatalee incha allah. incha allah ñu gën a waxtaan. jërëjëf jërëjëf Hadj. jërëjëf Djiby yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di nuyu ki nga àndal ki nga dendal di Moustapha Ba di sama xarit di sama lépp macha allah di nuyu sama sëriñ bu tedd bi tamit Hadj Mountaga macha allah moom ñàkk koo nuyu wóorul. parce que tey mooy kilifa yu jotaay bi loolu la yàlla dogal ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit di lenn ci waajur bi waaye di lenn ci njaboot gi waaye aussi tamit di lenn ci famille bi macha allah moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla moom tamit yal na yàlla fekk seen làmmiñ ba bépp yiw boo ngeen fi wax rek Jamaa TV am ci am ci cër bu rëy macha allah yéen seen ñàkk ñëw fii wóorul wax naa leen ko sama njëlbeenu wax boo leen fi ñëwee indi fi seen bopp waaye fekk fi seen bopp tàmbalee gu ñu sax waaye mbooleem ku baax mbooleem soppe yi mbooleem mbokk gi ñëpp ñi ngi réagir ci YouTube bi di rafetlu émission bi macha allah tey nag macha allah ñu war a waxtaanee góor gu tedd waaye ñu war a waxtaanee góor gu màgg waaye ñu war a waxtaanee nitu yàlla bu mag wallaay ndeysaan di ki nga xamante ni mooy Hadji Amadou Umu Kala moom nag macha allah Hadji Amadou Umu Kala macha allah juddeewul siin muy juddoo ñoora lambe julbe ci nitu yàlla bu mag Cheikh Omar Fouti Cheikh Omar macha allah moo ko tuddee ko taawam Amadou Cheikhou macha allah yàlla dogal mu ñëw siin mu fekk fa ki nga xamante ni mooy buur siin Kumba Ndewfeen mu mag ma mu nekk ak moom ba mu soob yàlla macha allah yàlla boole ko góor gu baax di Amadou Moussa Ly ci daare xale bi macha allah ñu nekk ñoom ñaar ba mu soob yàlla yàlla boole kook tamit nitu yàlla bu mag kilifa lislaam bu mag
di góor gi Ablaye Camara waaye di góor gu tedd waaye di góor gu baax di góor gu yiw ba mu soob yàlla macha allah mu nekk siin nag nekk fa ak soxnaam soxna Aminata Dem di doom ci Thierno Aliou Dem ci Njaay Kunda macha allah ñu sañ ci kër gi nag yàlla def ñu am ci ay njaboot gu barkeel góor googu nag moo jur Haji Muntaga Diallo Haji Muntaga Diallo boobu moom moo jur nag Mawlaaya Mamadou Alaaji Diallo Haji Muntaga Diallo nekk nitu yàlla bu mag nekk ku yàlla baaxal nekk góor gu yiw nekk góor gu tedd waaye nekk góor gu bëre xam-xam mu amoon nag ak relation ak waa kër Cheikh Omar Fouti relation ba nga xamante ni foo ko natt rek weesu na ko ci mbaax ci xam-xam ci yiw ci lépp Haji Muntaga Diallo moomu tamit amoon na relation ak waa kër maam Cheikh Seydil Haji Malick radiyallahu taala anhu ku mel ni Cheikh Seydi Aboubacar si ijaazal na ko def na ko muhaddam macha allah ak mboolem nitu yàlla bi nga xamante ni yaa ngi fii Sénégal ak li wër Sénégal góor googu jëflante woon na ak yow ci mbaax tey nag góor googu nag daanaka gàmmu gi nga xamante ni moom la ñuy waaj muy le 10 mai tey góor googu bokk na ci ñi ko sabab wala moom moo ko sabab ci maam yi ba ci bàyyi tey góor googu nag di Haji Muntaga Diallo moom moo jur Mawlaaya Mamadou Alaaji Diallo nekk xalifa ba gàmmu gi nag nekk lu yàgg ba léegi nag ñu ngi koy doxal yàlla di ko gën a yokk muy gën a yaatu waaye muy gën a jëm kanam yëfi nitu yàlla nag moo demee noonu njëlgeen ba mën na sew waaye mujj ga day yaatu ba tax na tey gàmmu googu fii Sénégal ak li wër Sénégal ak monde bi yëpp ñëpp a ngi koy bàyyi xel parce que ñàkk faa dem wóorul parce que dama koy wax sañ naa ko ku fa sa affaire narul baax sax doo fa dem ku fa dem rek jàppal ni yow sa affaire nar na baax ñu ngi nuyu nag njaboot gi yëpp di nuyu famille bi yëpp ak mboolem ku baax ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax tey daan lenn ci njabootam tey ñoo fi teew ñu war a waxtaanee nag góor gu tedd googu waaye ñu war a waxtaanee nag góor gu màgg googu di Alaaji Muntaga Diallo tey nag njabootam ñëw fi wala tey ay sëtam ñëw fi ñuy waaj gàmmu gi nga xamante ni day am fële ca Fatick ca quartier Pël ga mboolem ku baax wala mboolem kuy jullit wala mboolem kuy taalibe soo demee Fatick le 10 mai di nga ko fa fekk ci yiw ci mbaax ci alxuraan ci li nga xamante ni mooy bindu mag ñu baax ñu nekk fii ci Sénégal kon nag di ñaan yàlla gàmmu gi yal na ko yàlla yàggal yal na ko yàlla barkeel ba lépp luñ ci jaamu yàlla rek mu néew ak mu bare rek yal na ko yàlla def yiw sotti ko ci Sénégal ak li wër Sénégal macha allah ñu ngi bëgg nag di kontaan bu baax a baax a baax ci teewaay wi waaye ñu ngi bëgg bu baax di kontaan nag ci ñi fi ñëw comme ni ma leen ko waxee woon rek ñoom dañ fi ñëw indi fi seen bopp waaye fekk fi seen bopp daanaka man ak ñoom ay jour diggante samedi ak dimanche la jour doxul suñu diggante muy ay nit ñu baax muy ay nit ñu bëgg lu baax tey nag ñoo fi ñëw war a waxtaanee seen maam nettali nag ci làmmiñu boromam la dàqee xam naa nag dañ leen di bàyyee waxtaan wi ñu dugg nag ci seen maam parce que nag nu ñu mel ñoom seen maam la ñu am ay maam yi tedd ñu ay maam yi yiw waaye ñoom ay maam yi baax xam nga ni ku wax Cheikh Omar Fouti ak ni mu mel nekkoon kilifa ga nga xamante ni fii réew mi
ñëpp a ko bàyyi xel ñu ni ñoom seen maam amoon na ak moom relation kon ñii tey suñuy sang lañ kon nag ñi ngi rafetlu bu baax seen toogaay bu tedd bi ñi ngi rafetlu bu baax seen toogaay bu màgg bi mboolem ku nekk Sénégal wala fi nga xamante ni fa la gàmmu gi di amee ñoom ñëpp ñi ngi bég ñoom ñëpp ñi ngi kontaan njaboot gi yëpp ñi ngi bég njaboot gi yëpp ñi ngi kontaan ñu jëm ci gàmmu nag yonti yàlla Muhammad ma ko moom ala azimo laylal wiladata isbatan isa lam yaqul naxwal xaraami xuddul kooku buñ ko déggee rek xam ni yonent bi woote na ki ñuy tàntal nag kenn la rek mooy yonti yàlla Muhammad Mawlaay yàgg ko tàntal bu ñëw rek dàq sa bos te am nañ ci yaakaar bii ñëw mooy dàq yi fi passé parce que boo demee xam ni gàmmu gi yàlla rek a fa nekk macha allah ci toogaay bu rafet bi ci dal bi ak xam-xam bi fay génn macha allah kon nag ñu ngi ciy sant ñëpp di ci gërëm ñëpp ñu dugg ci waxtaan bi ak sama gars yi Pape ñu war a waxtaanee sa maam di góor gu tedd di góor gu màgg Pape Mbacké lan nga ñuy indil ci sa maam waaw Modou loolu boo ma ko laajee dëgg la dëgg yàlla dañuy am cawarte tontu ci wallaay ndeysaan ndax nit am na maamam te maamam dooyu ko tiitar ndax dëgg yàlla dëgg la kuñ ne sa maam si diine lañ ko xam si tarbiya lañ ko xam ci ëttu yenente bi lañ ko xam dëgg la loolu rek doy na sag waaw ndax dafa am loo xam ne lii nit am mel na ko dëgg la waaye du taaram waaw lépp suñuy maam nag ñu ngi koy jaajëfalee borom tarixa muy Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ndax moom tarixaam dafa yaatu ndax moom dafa yor ñaari ndab dëgg la da ngay dégg ñu naan yasxil muridiina moom mooy nàndal ñi nga xam ne ñoo nam ma egg si yàlla est-ce que lan la leen di nàndalee du ay kaasu ndox dëgg la min kasil usuli la wax sëñ Babacar wax loolu wallaay ndeysaan yasxil muridiina min kasil usul sëñ Babacar mi wax loolu nag moo wax bul fàtte que ni moom moo bindal ijaaza dinaa si ñëw Jàllo muy seen maam dinaa si ñëw wallaay ñoom dañoo am alaaxa bu doy waar ndax nitu yàlla yi naan ku bokk ñu bokk ndab rek ñooy bokk fi ñuy naanuwaay dëgg la ndeysaan ndax lépp Cheikh Ahmad Tidiane la Chérif il Fatimi moom moo leen jox li ñu moo leen melal ni ñu mel dëgg la ndax juddu si diine rek ndam la wallaay ndeysaan waaye juddu yi nekk ne juddu si diine wëlbatiku jàpp tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane yi kooku bénéfice la dëgg la yàlla mayu ko ñëpp ndax Cheikh mooy choisir ku ko neex mu nekk njabootam dëgg la waaw parce que murid dafa am waaw muraat am murid dëgg la mooy ki nam ma dem ci yàlla wallaay ndeysaan muraat nag mooy ki nga xam ne dañoo namm yàlla moo namm ma egsi si ñoom wallaay ñun yàlla namm ñooy egsi si ñoom nag ñooy ëhlu Cheikh ndax tarixa bi buñ koy waxtaanee ak kilifa yi ñu si am dañuy am kontante ndax kuñ ne sa maam bokk na si ak alaaxa ak Cheikh Omar Fouti yi te Cheikh Omar Fouti yi moo ko tudd moom Amadou Oumou Kala moo ko tuddee ko taawam moo ko tudd Amadou Cheikhou tuddee ko Amadou Cheikhou moo ko tuddee ko Amadou Cheikhou moo tax kon moo ko utal tur moo ko samp dëgg la ndax Amadou Oumou Kala bi mu juddoo ba nekk ba xàmmee ba doon lu mu war a doon nit yàlla yëpp dañu am taarix dëgg la ku mel ni Seydi Hadji Malick bu ñuy wax fu mu juddoo fan la juddoo gaaya waaye fan la ay mbiram tàkkee Tiwaawan wallaay ndeysaan Amadou Cheikhou nag moom lañ tuddee sunu maam Amadou Oumou Kala Amadou Oumou Kala fu mu juddoo ñu ne Ñooro Lambe Julde wallaay ndeysaan waaye ay mbiram fu mu la tàkkee ñu ne Fatick kon ba mu ñëwee Fatick ba mu ñëwee Siin dafa fekk ki nga xamante ni mooy buuru Siin am na lu jiitu Siin bi sax di ko màgg Siin moo mujj ndax bi muy ñëw dafa xam nga góor yàlla yi ñoom seen tukki nekkul comme sunu tukki déedéet ñoom seen tukki du jug rek war a jëm Ndar rek jug rek jël oto dem Ndar déedéet seen tukki day am yoon bu muy jaar par ay marxala la ñuy jaar parce que dëkk bu ñu jaar dinañ jéem a nemmeeku nitu yàlla ba fa nekk jëflanteeg ñoom door a jàll te moom nitu yàlla yu baax yëpp la jëflanteel am na
boo gisee yaa ngi tudd sànq. soxna suñ naan Aminata Dem. ndeysaan Aminata Dem li waral. moom mu doonoon soxnaam. jëflanteeg bi mu jëflanteeg góor gi al Thierno Aline Dem ca Njaay Kunda. jëflante nañ entre nitu yàlla ak moroomu nitu yàlla am. dëgg la. Thierno Aline Dem bi sama maam di tàggoo pour dem. la ne ko man de wax dëgg yàlla du ma la seetaan ngay demee noonu. ndax man bëgg naa dereetu wëli yi bu ma gis. fexe naa si dinaa si bëgg a am ay ñoñ. mag ñi noonu lañ daan def daawuñu maye nit pour alal. déedéet daawuñu may nit pour situation. ñoom dañuy xool xam ne nitu yàlla nga. ñu bëgg a am si sa leer. dëgg la dañuy jël sa njaboot jox leen ko. Aminata Dem boobu ñuy wax. waaw moom moo jur ki ñuy wax Alaaji Muntaga Diallo. dëgg la. Alaaji Muntaga Diallo moomu nag ñuy wax. moom moo jur xalifa bi di Seydi Haaji Mamadou Alaaji Diallo. muy ku baax. silsila bi noonu la demee. mani faw ñu taxaw ci Alaaji Mamadou Alaaji Diallo. góor gi boo ko xoolee rek man su ma ko xoolee rek sama xel dafay dem ci Alaaji Abdu. wallaahi. parce que dañoo xaw a nuroo jikko. muy góor gu baax. muy góor gu tedd. waaye muy góor gu yiw. muy góor gu bëre xam-xam. fees dell nag. ma ni dañuy wax rek bërigo bu feesul rek mooy yëngatu waaye bërigo bu fees naan dekk boo xoolee Mawlaay rek da ngay gis Alaaji Abdu ci mbaax ci yiw ci bëgg lu baax tëdd ñëpp jaar ci kawam ci lu baax ba boo demoo ci gàmmam nga suñ la nee kii mooy xalifa bi da nga naan déedéet yow boo ñëwee man première année bi may njëkk a dem ci gàmmu nga man gàmmu nga dem ma jox la anecdote bu ndaw rek pap may ma dinañ ñëw de pap man première année bi may dem ci gàmmu nga bi ma ñëwee dama doon laaj ci ana xalifa ba ñu ne ma góor gale toog ci xeer yi mooy xalifa ba waaye boo ñëwee xool ni mu toogee nga xam ni yàlla ay kase la yàlla nañu ko yàlla fayal amiin yaa rabbi amiin yàlla na yàlla guddal fanam amiin yaa rabbi yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla barkeel moom ak ay njabootam ak ay rakkam amiin yëpp macha allah amiin yaa rabbi aywa ñu bàyyi la fi nga nekk waaw comme li nga wax si wàccuwaayu góor gi waaw bu fàtte nag war nañ jëm ci Moustapha ak Jibi Ba dañuy ñëw ñoom am na lu ñu war a leeralal ci seen maam lu ndaw bu ko defee rek nag sëriñ bi nag mooy mujj jël moom lu ndaw moom bu jëlee moom macha allah ñëpp dinañ xam ñi fi nekk lu ndaw rek laay leeral door a jox ñoom Moustapha dëgg la comme li ngay wax si wàccuwaayu góor gi dëgg la toog nañ maa ngi moom si dëkk bi ndeysaan xam nga nit da ngay wax ñu ne diw moo ma nettali waaw mais man kenn nettaliwu ma maa toog yaa toog man ak moom góor gi ndeysaan am benn waay bu ñu fa yebal mu ñëw di seet góor gi maa góor gi ñu ngi toog waaw waa ji romb ñu ne mu ne salaamaaleykum ñu ne ko waaleykum salaam mu ne xalifa bi laay seet ñu tegoo si biir ñu ne ko boo demee fële ñaar ñee toog fekk maa ngi moom ñoo toog ñu ne ñaar ñee toog waaw kooku mooy xalifa bi aywa Pape nga baal ma xam naa ñu ngi ñuy signalé naan ñu ngi ñuy jéem a woo mënuñu jot ku ñu bëgg a woo mën nga ñu jox ci numéro bi ñu lay jox di 78 116 82 38 78 116 82 38 boo ci wootee rek di nga mën a bokk ci waxtaan bi war a mën a waxtaan ak sunu gan yi tedd yi macha allah aywa. léegi fi mu waxee loolu. waa ji ñëw. fekk maag góor gi ñu toog comme ni ma toogee sëriñ bu tedd bii. dëgg la. mu ñëw ne salaamaaleykum ñu ne ko waaleykum salaam. mu ne man de sëriñ bi laay laajte. góor gi ci boppam. waaw moo ne ko demal ci biir. mu dem ci biir. tombeek soxna góor gi mu ñëw ne soxna góor gi man de kilifa gi laay laaj. dëgg la soxna góor gi ne ko kooku nga romb de kooku la. kooku nga romb fekk góor gi mi ngi sol mayluus bu weex. dëgg la ba sol toog. waa ji bi mu ñëwee ne salaamaaleykum. góor gi man de si yow lañ ma yabal mu ne ko dangaa yaakaaroon ni damay sol ngandam mbubu garaam mbubu. waa ji ne ko waaw mu ne dangaa yaakaaroon ni dañuy toog nit toog taxaw sama wet di ma upp. mu ne loolu la ñëpp di def de mu ne man de du ma genre boobu. wallaay ndeysaan du genre boobu de. ndax yàlla natoo ma ko. wallaay ndeysaan. waa ji nga xool loolu. tey jii oyof boobu mu am. man damay gis solu góor gi bu soloo. alaaji Abdou rek laay gis. wallaay ndeysaan. ni alaaji Abdou di soloo noonu lay soloo. wallaay ndeysaan. si oyof geeg. si dal gi. si lépp boo ko fa fekkee daal maanaam. yow moo lay gën a suufe yow. wallaay ndeysaan sëriñ gi yow lay jël jox la ko dañuy fekk dinaan yow yaay sëriñ bi tax te yow moom wallaahi wax naa leen nee naa leen kii bu ngeen ko toppee si oyofam bii dina alak ñu bëri. wallaay ndeysaan toog nañ benn jour man ko góor gi góor gi tey ngaa wàññi tuuti. parce que sénégalais xamul lii. déedéet oyof gii nga oyof. du maqaama la ci yow. wallaay ndeysaan. waaye nit ñi. jëlewuñu ko loonu.
wallaay ndeysaan. parce que lii bu yàggee da ngay lor li ngay lor mooy ëpp li ngay defar. wallaay ndeysaan. man ma waxu ko sama xarit la sama lépp la. damay waxtaan ak moom ci lu bëri. ndax tey jii lu bëri lu ma xam ci ëtt bi kër gi. wallaay moom ndeysaan moo ma ko xamal. wallaay ndeysaan. leneen li nag maa ngi koy cërale sama gars yu baax yii. wallaay ndeysaan. ndax ñoom lu may wax ñoom ñoo ma ko gën a maîtriser. ñoom ñoo ko gën a xam. ma bàyyi leen rek ñoom it ñu jël seen wàll si mbir mi. ndax lu ñëpp bokk daal loo ci am rek wax dëgg yàlla day doy. macha allah lu ñëpp bokk loo ci am dafay doy te lu neex te du doy waaye loo ci am doyloo ko li nga jot a wax ni doyloo nañ ko wax nga ñu kuy maam yi wax nga ñu kuy waajur yi wax nga ñu xalifa bi ci dal gi mu dal ci xam-xam gi ko yàlla may waaye ci ni mu wàccee boppam loolu rek nag la ñuy seet ci nitu yàlla kon nag kuy seet nitu yàlla bu egg ca yàlla demal Fatick fekk fa Mawlaaya Mamadou Alaaji Diallo kon nag ñu ñëw ci ki nga xamante ni nag mooy Moustapha ku wax gàmmu wax jeunesse parce que tey xale yi ñooy donn mag ñi parce que yéen tey yéen a yor ndono mag ñi ku wax gàmmu nag wax jeunesse bi tamit am ci gàmmu gi particularité bu rëy man ñëw naa ci gàmmu gi waaye fekk seen taxawaay ci gàmmu gi ci organisation bi ci bëgg lépp baax bëgg lépp rafet tey nag loolu dinañ leen ci laaj tuuti bëggoon nañ xam daal dafa yéen sëti lan mooy seen wareef ci gàmmu gi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu téléspectateurs yi Jama TV yëpp. di nuyu suñu sëriñ. suñu xalifa di. wallaay Mamadou Alaaji Diallo. ndeysaan fële ca Fatick. di ko siyaara bu baax di ko wàccee wàccuwaayam. di nuyu xalif généraux yu nekk Sénégal yëpp. di nuyu suma frère yi toog nii. di ci njëkkee suñu sëriñ. Alaaji Muntaga Diallo. di ci teg Pam Maki Kan suñu frère. di nit ku am pas-pas di nit ku baax. bu ñu fi jógee foofu di teg suñu frère. Seydina Jibril Ba di suma xarit. di suma frère moom tamit nit di ku jàmbaar. ñu ngi nuyu ñëpp. wallaay ndeysaan. di dëgmal nag bés bu mag. di gàmmu Fatick. ñu war ko def le 10 mai incha allah bu neexee yàlla. wallaay ndeysaan. gàmmu gi nag du tey. yàgg nañ ko organiser. di dekkul organisation bu ndaw. dëgg la lu rëy la. parce que gàmmu goo xam ne état lépp da ciy dugal loxoom. ku dem Fatick. ku mës a dem Fatick rek. teewee gàmmu gi rek. di nga xam ne gàmmu gi. du gàmmu bu ndaw. déedéet. li koy organiser lu rëy la. waaw. waaye nag gàmmu gi nag Moustapha ñaan mi ngi ci de. ñaan gu nangu mi ngi ci. ñaan bu nangu mi ngi parce ci. que man première année bi ma demee. bi ma xoolee 16 yi. xool base bi. dama ni gàmmu gi ay nit dinañ ci toog. waaw. waaye diggante bi ñuy julli timis ak bi ñuy julli geewee. man bi ma ñëwee dama am problème fu ma toog. bi ma xoolee ne neexul ba neexul. waaye ñaanuñ ci yàlla rek moo. dogguma la yàlla bu la yàlla dog. Aha. fan yi passé dama demoon siyaare ji sëriñ bi. dëgg la. di ko nuyu bu baax moom tamit. ndeysaan Mawlaaya. ñaan yàlla na yàlla guddal fanam. amiin amiin. Modou di nit ku baax. wallaay ndeysaan. nit ku oyof. dëgg la. nitu yàlla dëgg. nitu yàlla pire. wallaay ndeysaan. tabe. ndeysaan. baax. sëriñ bi loo leen mën a wax ci lu moom tey rek. li ngeen bàyyi moo ëpp. wallaay ndeysaan. wallaahi ndax xam naa ci dara. nitu yàlla dëgg dama demoon ziyaare ko fan yi passé. sama frère Modou Diallo xam naa mu ngi ñuy seetaan maa ngi koy nuyu moom tamit. dëgg la ñun ñett ñoo toogoon ci néegam. waaw. bi mu jotee ndigal pour mu def gàmmu gi. fekk mi ngi ko fekk Dakar fii. nee na année ba ca topp bi mu demee Fatick. pour dëmmal gàmmu gi. lu mu jëndee woon benn nag sax amu ko. ndeysaan. wallaahi asim. moom Mawlaaya. moom Mawlaaya. lu mu jëndal nag lu mu jëndee benn nag pour organisation gàmmu gi sax. boobu tënu ko. waaye comme jot na ndigal rek. foog mu def gàmmu gi. nee na muy taaba di taaba ba jënd benn nag. ndeysaan. ñu baas def gàmmu gi. ñu waxtaan googu gàmmu gi sax ay 1 heure 2 heures la daan tas. boobu ñun ñii sax juddooguñ. ndeysaan. nee na muy dem ak moom noonu. benn année bi muy defaat noonu
troisième année bi muy rey ñaari nag ñetti nag ñeenti nag ba juróomi nag ba gis nga tey gàmm gi nu mel ay junniy nit di duggee fu ne ci Sénégal di ñëw di teewee gàmmu googu kon gàmmu googu organiser ko du lu ndaw famille bi yëpp ñu ngi ci fu mu toll nii jigéen ñi kenn toogatul waaw ñëpp ngi dugg di génn mag ñi tamit kenn toogatul waaw di leen nuyu ñoom ñëpp di leen siyaar ñoom ñëpp di leen bégee macha allah ñoom ñëpp benn anecdote laa doon wax rek ci baaxaayu Mawlaaya waaw Mamadou Alaaji Diallo jërëjëf dafa am sama benn frère bu ma musoon organiser bu ma musoon expliquer moom moo ko yar mu ne dafa toog ba benn bés waaw baaxaayu sëriñ bi rek laa lay wax ndeysaan nee na mu xëy génn mu woo ko ne ko diw mu ne ko kaay mu ne ko fan la jëm mu ne ko topp ma dëgg la nee na ñu commencé di dugg ci mbedd Fatick yi di dugg ci kër yi waaw ku mu dugg jox la loxo nuyoog yow ku mu dugg jox la loxo nuyoog yow dëgg la nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar kilifa gi mooy woote. waaw kilifa gi salaamaaleykum Mamadou Alhaji Diallo. salaamaaleykum salaamaaleykum tubaab. waaleykum salaam Mawlaaya ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw Fall na nga def. Diallo maa ngi lay ziar Diallo maa ngi xool yëf yi. dëgg la ndeysaan Diallo déglu naa Pam nag maa ngi déglu Moustapha. dëgg la Diallo yal na yàlla barkeel. allahuma amin Diallo yàlla jubal lépp yaa rabbi. amin Diallo waaw dama la fàtte woon wax ne nga dugal ci xalifa bi. sa pap Mamadou Alhaji Diallo. Mamadou Alhaji Diallo waaw mooy taaw. mooy taaw waaw. ndeysaan Mamadou Alhaji Mamadou Alhaji Diallo moom lañ ma tuddee moo ma jàngal alquran moo ma defal lépp. dëgg la ndeysaan dëgg la incha allah Mamadou Alhaji Diallo. Mamadou Alhaji Diallo waaw ñu boole ko ci incha allah maa ngi lay nuyu di leen ziar baax na. wallaay ñu ngi lay di leen ñaanal yàlla yal na yàlla mottali lépp yaa rabbi. amin Diallo Alhaji Mamadou Moussa Daara xale yi be. dëgg la ndeysaan Diallo waaw Seydou Abou Kër Seydou waawoon. wallaay ndeysaan Diallo buur Sine Coumando Fene Fatick. wallaay Diallo parce que Alhaji Ablaye Camara. dëgg la Diallo ndeysaan Alhaji Ablaye Camara incha allah. wallaay ndeysaan Diallo waaw incha allah Mamadou Alhaji nag mooy taw. Mamadou Alhaji mooy taw ndeysaan waaw incha allah. jërëjëf am Diallo na dañuy sëkkal waaye tuddal ñaam ñi rek boo tuddee ñaam ñi dana doy sëkkal barke. wallaay ndeysaan wallaay Diallo waaw nag seen taalibe moo doon oote di sàkku ñaan rek incha allah. suñu sëriñ ñaanal ñu seen taalibe moo oote di sàkku ñaan rek incha allah Fall jërëjëf. Diallo yal na barke yaa rabbi yal na barke yaa rabbi. amiin jërëjëf yaa Diallo suba jërëjëf Diallo macha allah daanaka bu ñu ñaanoon sax baax na parce que di waxtaanee nit ki koy juróom wala moom di ko waxtaanee ci mbaaxam yàlla dogal mu dugg di rafetlu lii di ñuy ñaanal di ñuy ñaax di ñuy dolli bu fi yemoon sax neex na wallahi na azim bi ma ñëwee ñëw fii ba tey di fi def émission bi bokk na ci émission yi ma gën a neex parce que xamal lan moo tax ngay def émission di waxtaanee waajur wi lenn ci njaboot gi woote di rafetlu lii raar na te jafe na kon baax gi ma doon wax ci Mawlaaya lii firndeel na ko kii daal dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal fii suñu kanam yàlla sàmm ko yàlla barkeel ko gàmmoom gii nag yépp jàpp ci jàppale ko ci ak lu ci waay mën a jàppee rek na nga ci jàpp yàlla nañu ko yàlla fayal Moustapha yaa ngi woon fu am solo ñu bàyyi la nga eggali ñu war a ñëw ci jibi nag am luñ ko laaj ci wàllu autorité yi moom xam naa ci loolu laa koy laaj incha allah xaaral ma tëj foofu rek bu ñu paree nag ñu jox sëriñ bi tamit waaw bu ñu paree ñu jox sëriñ bi waaye nag am na ñu ñuy topp ci Facebook YouTube bi ku mel ni soxna Lalla mi ngi kontaan bu baax soxna Maysa mi ngi kontaan bu baax Amadou Diallo moom tamit mi ngi bëgg di kontaan soxna Ramatulaay Ba moom tamit macha allah mi ngi bëgg di kontaan soxna Astu mi ngi bëgg moom tamit di kontaan xam naa ñi envoyé message yëpp bëri nañ waaye mënuñu tudd ñëpp waaye ñoom ñi ngi bëgg bu baax di kontaan seen maam daal la ñuy waxtaanee moo tax tey nag ñoom ñëpp jóg macha allah yàlla na leen yàlla barkeel yàlla na yàlla leen defal jàmm ba gàmmu gi li ngeen ci yéene ci lu baax lépp yàlla jàppandil ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aywa Moustapha waaw mooy comme li ma doon wax rek ci baaxaayu sëriñ bi laa doon wax ko siyaare moom tamit dugg na léegi ndeysaan waaw di nit ku baax wallaay ndeysaan ci woyofam rek ak mbaaxam ci laa doon ñëw dëgg la parce que même gis nga li ma la doon expliqué noonu bi mu jëlee sama frère boobu
ne ko nañ dem. fu ne mu dugg fa ci moom ak Fatick fu ne ba dugg ak moom dem ak moom ba marché. dëgg la mu ne ko sëriñ bi lan la nii xanaa tey da ngay tàggoo wala dara mu ne ko topp ma bañ dem ba ñu nuyoo. fu ñu dem nuyoo ba ñibbisi. ndeysaan mu ne ko boo gisee tey ma def lii ma yeelu suba teel. dëgg la. ne la nañ génn. ma saafoonteeg dëkkandoo yi. parce que démb dafa am lu ma doon jàng. te nee nañ loolu boo ko jàngee. képp koo xëy nuyu ko jox ko loxo. sa yaram araamal na safara. léegi nag yéene boobu ma leen yéene àjjana. moo taxoon mu jóg ku nekk ma saafoonteeg yow. jox la loxo pour nga gis ma ndax sa yaram araamal safara. di nit ku baax. waaw nit ku woyof. nit ku dal. di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. amiin ak njabootam yëpp. ak magam yëpp ak rakkam yëpp. amiin waay yaa rabbi. amiin Moustapha jërëjëf aywa di ko ñaanal gudd fan ak magam yëpp ak rakkam yëpp ak mboolem li mu njabootee yàlla na leen yàlla barkeel yàlla teg leen loxo yàlla sàmm leen yàlla aar leen làq leen fa yàq yeegul nag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañ lim njaboot gi yëpp waaye bu ñu limee dañuy juum wala du ñu matale waaye suñu waxee mawlaaye rek yóbbaale li ñëpp njaboot gi ji bi ñu war a ñëw ci gàmmu wax naa ko yéen jeunesse bi yéen a moom gàmmu jamono jii parce que mag ñi dañ leen bàyyiloo xel ndaw ñi mag ñi nag ñu xool ñoom dañ lañ leen woon bàyyee leen xel ñu bàyyee ko noonu xel ndaw ñi tey seeni kilifa bàyyi leen xel tey moo waral lii parce que ku ne bëgg na meññ ku mel ni yéen ci seen baax ci seen bëgg lu baax man dama ñëw fekk ngeen baax tey su ma doon wax seen baax mën naa ni su dee 10 la 4 laa ci xam te yàlla dogal ni 7 yëpp mi ngi ci yéen waaye man ñeme naa leen parce que fréquenté naa leen ànd nañ fu ne dem nañ fu ne ci seen ndigalu waajur nag te doo leen def lu àndul ak ndigal lii bi ma koy sabab da ngeen ma wax li tax ma xam ni émission bi dina jaar yoon parce que ci ndigal lañ ko defee ñaari at ñu ngi koy waaj mais gis nga tey la ko yàlla dogal jaaree ko ci kilifa ñu jot góor gi rafetlu ci ñaanal ñu ci yàlla moo tax nii rek la mënoon demee macha allah ñi bëggoon na ñëw bëre nañ waaye yéen boo leen ñëwee rek ñëwal ngeen famille bi yëpp macha allah te dañuy ñaan yàlla chaque at di ko defee nii mu dem ba mu jotetee sax ay nit ñoo koy nangu ci nit di ko bëgg ko def yàlla am na ko sañ na ko mën na ko te yàlla na ko yàlla def te yàqamti wuñu dara lu jot yomb yàlla na yàlla barkeel gàmmu nag ku ko wax ay autorité jibi yéen ngeen nekk fii Dakar ñu war a jóge fii dem Fatick ci fan yi néew incha allah war a waaj gàmmu gi tey lan ngay wax ci ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci wàllu gan yi wàllu jeunesse bi ak ndaw ñi nga xamante ni tamit war nañ jël seen bopp impliqué wu ci gàmmu gi lan nga leen di wax. jërëjëf. Hadj Modou Fall. dëgg la. di kontaanaat. ci waxtaan bi macha allah. li fi gars yi wax yëpp. vraiment rafet na trop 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 macha allah. di gërëm sama frère Moustapha. presque wax na lu bari. góor gi mënuñu liñ war a wax ci moom bëri na bëri boo xam ne macha allah parce que dimension bi mu nekkoon la nekk borom xam-xam. nekk nitu yàlla nekk borom baatin. xam nga hasard amul. sànq yaa ngi wax léegi pare woo suñu kilifa woote. te pourtant si moom lañ doon waxtaanee loolu rek dafa am lu mu firnde. dëgg la loolu dafa am lu mu firnde. tey jii ku nekk si ñun. mun na wax ci moom benn anecdote. wallaay ndeysaan. parce que tey góor gi daf ñu dimbale. nekkul ne sunu maam kese la. wallaay ndeysaan. dafa nekk nit ku oyof. déedéet pour ñu xam ki ñuy waxtaanee mooy kan xam naa dinañ ko wane léegi ci écran bi ñu xam ko kan mooy Mawlaaya Mamadou Alaaji Diallo. wala kan mooy waajuram di Amadou Oumou Kala. macha allah Alaaji Amadou Oumou Kala. macha allah aywa. góor gi dafa nekk nit ku oyof. tey jii ñun ñëpp mun nañ ne bi ñuy xale ba tey. dëgg la daf ñu teete. teete ñu si diine. dëgg la yar ñu si diine lislaam. tey jii ndeysaan li ñu doon nii. ku nekk bëggoon na ko doon. dëgg la ndeysaan. moo tax chaque jour dañuy ñaax nañu yéen ndaw ñi. xam leen fi ngeen bokk. xam leen fi ngeen bokk. yéen ndaw ñi gën leen a téye li ngeen am. dëgg la. wax dëgg ñun xeewuñu li ñu am. déedéet. di ko ñaanal. nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Modou Fall.
yow Jamil ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. kookal la fooy wootee ak foo dëkk tur bi ak foo ñuy woowee. ñu ngi man la Maman Koné. Maman Koné maa ngi lay ziar fan la ñuy woowee. maa leen woowee Géejawaay. ana waa Géejawaay. maa ngi woowee. waaw maman da ngay dégloo téléphone bi bàyyi télé bi. ñu ngi ziar bu baax di nuyu sama frère yi nekk ci plateau bi. dëgg la ndeysaan. maa ngi nuyu sama frère yi nekk ci plateau bi. waaw ndeysaan. di nuyu Tafa ak ji macha allah. dëgg la ndeysaan. tey moom tax bi ngeen defal macha allah suñu xol seet na trop wax dëgg yàlla. wallaay ndeysaan wallaay. macha allah. jërëjëf. yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi ci barke Seydina Mohamed. amiin. barke alquran karim li moom kontaan nañ ci trop wax dëgg yàlla. jërëjëf allahumma amiin trop. jërëjëf. defaloo ñu ko suñu maam nga ko defal incha allah te affaire day gën a yaatu. incha allah jërëjëf. jërëjëf Diaw. merci beaucoup jërëjëf. aywa mi ngi noonu Maman Koné doon wootee fële ca Géejawaay di nuyu waa Géejawaay yëpp di nuyu suñu waajur bu fa nekk tant ay Diallo ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. aywa Jibi ñu ngi woon fan. waaw ñu ngi woon fu am solo. di profité di nuyu suñu waajur comme ni nga ko waxee. dëgg la tant ay Diallo di suñu kilifa. dëgg la ndeysaan nekk foofu sa Géejawaay. moom tamit bokk ak góor gi ndey ak baay. suñu kilifa la moom tamit. ñu koy ziar. di ko ñaanal moom it fan mu gudd. amiin di ko ñaanal wér. amiin Hadj Modou ñu ngi woon fu am solo. dëgg la. sànq da nga laaj na ma. ku wax gàmbu wax jeunesse. waaw surtout. léegi ñu jëm ci ñu nekk si jamono boo xam ne dafa doy waar. dafa jaxasoo de. jeunesse bi. jaxasoo nañ. waaw. lenn rek moo la mën a dimbale. mooy nga am imaan. lenn rek moo la mën a dimbale nga am kilifa. surtout. moo tax sànq ma wax nañu dañoo sant yàlla ci famille buñ bokk. di ko namoo nag te di ko tiitaroo. te ñëpp a ci bëgg a bokk de. bu man mii ma boolee ci sama bopp. ci nga bokk. wallaay ndeysaan. parce que ñun ay sëtu ñaata bokk wóorul. ay sëtu Cheikh Omar Foutiyou Tall lañ. radiyallaahu taala anhu ndeysaan. ay sëtu Alaaji Amadou Oumou Kala Diallo Cheikh Omar Foutiyou Tall moom mooy sëriñu waat Tiwaawan. pour bañ a wax yoo xam ne dafa xaw a doy waar. waaw. Cheikh Omar. waaw kilifa yëpp am na fa mu jaar ak ñoom. loolu moom am na. loolu moom lu wér la waliw kaamil la. ndeysaan. donc bu ñu yàlla meññee ci famille boobu. mënuñ lu dul sant yàlla. te taxul ngeen wane ko li ma gën a neex ci yéen. taxul ngeen doxee ko taxul ngeen waxee ko. waaw Modou te tey bu doon Modou Fall la day sol garab bu boobu teg koppeteem sol teg kolam naan man surtout Cheikh Omar laa. waaw Modou loolu suñu kilifa yi la. xam nga da nga ko wax léegi. tey jii boo juddoo fekk say kilifa ñu oyof. baax wàccee seen bopp. dëgg la. du leen dégg ci dara. ndeysaan boo leen rombee booy laajte kilifa gi sax da nga naan da nga koy romb. nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. allo asalaamaaleykum. allo. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi ziar. maa ngi delloo ziar tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi ziar man la maam Thierno. maam Thierno ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax yow da nga waroon ñëw te ñëwoo. waaw waroon naa ñëw koy. lan moo tax ñëwoo nag. waaw bëggoon naa ñëw nag mais xat-xat moo ma jàppoon rek sëñ bi mais maa ngi suivre seen kii bi en direct nii parce que dama nekk ci oto. ñi ñëwal nañ la. moo tax it léegi nag ma ne xaaral ma woote ma ne joxe sama participation ci bés bi di kontaan ci samay mag yi fa toog. dëgg la ndeysaan. waaw di nuyu Muntaga. dëgg la ndeysaan. di nuyu Pape Macky di nuyu Moustapha ak Jibril. waaw di wax ne suñu xel ak suñu xol lépp a ngi woon foofu noonu ñëw yegg si fa. dëgg la ndeysaan. waaw di ñaan yàlla nag ci li ñu jëm nii muy bés bi le 10 mai yàlla defal ñu ci jàmm ak tawféex. amin waaw yàlla lépp luñ ciy jàmm rek yàlla ñu ko suñu borom yombalal. amin waaw. waaw daanaka ñooñu toog ci plateau bi bu ñëwee ñëwal nañ ñëpp. waaw léegi nag comme ñoom teewal nañ famille bi teewal nañ ñëpp. waaw di ñaanal nag kilifa gi nekk ca Fatick yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér. amin waaw yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla yokku ko. amin waaw ba yéene gi ñu am ci moom daal incha allah rabbi ñu mottali ko jàmm incha allah. amin baax na mënu mu woon bañ a dugg ziar moo tax ma ne il faut mu dugg ma ziar. jërëjëf maam Thierno. incha allah jërëjëf sëñ Modou. maa ngi nuyu waa plateau bi. bu baax a baax jërëjëf macha allah émission bi neex na trop. jërëjëf macha allah. jërëjëf moom maam Thierno Diallo moom tamit nekk ku baax. bëre na su ma ñëwee Fatick su ma bëggee tëdd sax moom laay gis mu dugal ma ci sóoróol ba
utal ma fa matelas bu baax ne ma sëñ bi dallul fii parce que day bëri nit doo am foo tëdd parce que gàmmu gi man daal su ma demee Fatick dama naan maa ngi Tiwaawan parce que moo gàmmu Tiwaawan copie collé li fay nekk ci kilifa li fay nekk ci njaboot li fay nekk ci famille pour yow nga am foo tëdd sax problème la waaye loolu yëpp dañ koy delloo rek ci mag ñi delloo ko ci ñaanu mag ñi moo waral loolu jibi temps bi nag la ñuy njëkkanteel yow xam naa li nga bëgg a wax yëpp mënu fi xaj parce que am nga la nga xamante ni xam nga ko te buñ la bàyyee nga développé ci rek tey temps bu bare di nga ko jël te sax da nga war a jël temps parce que sa maam la ñuy waxtaanee yow nag ngay shérif ci benn côté macha allah ñuy waxtaanee sa maam bëggul woon ku dul yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga war a woo sa mbokk jeunesse yi war a woo ndaw ñi ci gàmmu gi loolu la ñuy xaar ci yow waaw comme ni nga ko waxee waaw dañuy jiital dëgg la xam nga famille boo dem am na ay kilifa ñun ndaw ñi tamit ku ci nekk rek waaw maam dafa jox cër sa kilifa donc ci organisation bi la ñuy waxtaanee di woo ñëpp képp koo xam ne jeune nga bokk ci famille bi yaa xam foo munti nekk ñu ngi lay woo di leen wax ne lii seen gàmmu maam la lii seen yëf la ne ñëpp ñëw ku nekk jàpp incha allah tànku kanam rek la am te day gën a dem kanam di ci woo nag suñu frère. nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi gaa yaa ngi doog a réagir de asalaamaaleykum. salaamaaleykum. soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. delloo ziar man la Ndeye Assou. soxna Ndeye Assou Diop noo def ñu ngi lay dalal. kontaan naa de. wallaay ñëpp a kontaan. wax dëgg yàlla dama maa ngi jégalu la fi yéex a woote bi. dëgg la ndeysaan ligne bi dafa saturé sax. waaw. maa ngi nuyu sama nijaay yooyu toog foofu ñoom ñëpp. ñàkk leen nuyu wóorul de. musul woon. wallaay ndeysaan. akate wax ngeen kontaan naa trop. ñoo la gën a kontaan macha allah. waaw Moustapha. Moustapha Jibi. keneen bi kan la. Pam Maki. Pam Maki dafa maa ngi koy ziar. ñoom ñëpp a ngi lay ziar. waaw maa ngi nuyu di wax la. lépp li ñu wax si gàmmu bi rek. am na lu des. dëgg la ndeysaan. waaw. yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. amiin. mais Modou yow tamit yàlla na yàlla fay. amiin waaye ñu bokk lépp sax. ndax lii yëpp mënoon na la si bañ a fekk. waaye daf ma ciy fekk nag ñëpp a kontaan na ñi wootewul ñëpp. wallaay ñëpp a ñu woote kay wallaay ndeysaan. waaw jërëjëf yàlla yàlla barkeel. jërëjëf. nga toog ba si yeneen émission incha allah. amiin ci barke Yonent bi. macha allah nuyu na ñëpp. jërëjëf moom day maa ngi nuyu sama nijaay merci beaucoup. jërëjëf moom day as ñu ngi doon wootee fële ca Padois di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu woy juróom bi soxna Ndeye Marie Baaxum ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar jibi sa kàddu gu mujj ñu bàyyi la nga waaw Modou terminé du kàddu wooteel kese la di woo wooteel wool koo bëgg a woo waaw di woo jeunesse bi yëpp ñu ñëw ci li nga xam ne ñoo ko bokk muy gàmmu gu mag incha allahu rabbi nga baal ma ñu jël ki nekk si ligne bi salaamaaleykum bismillah allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. Modou Fall. soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak foo ñuy woowee. man la Mariba maa ngi wootee Golf. yow boo wootewul woon rek tooñ nag. Mariba maa ngi lay ziar. ñeme naa loolu man mii. waaw noo def. tey jii ngeen dugg fu jara dugg. waaw. dugg si suñuy maam. waaw. dugg si suñuy nijaay. dëgg la. suñu càmmiñ yooyu toog foofu. wallaay ndeysaan. maa ngi nuyu ñoom ñëpp ku nekk sa tur sa sant. ñu ngi lay fay. xew ma ci. jërëjëf allo. dem na gis nga de affaire yi moo saturé boo téewee ligne bi rek boo kiiwul rek gars yi dañ lay bumax aywa. allo. allo waaw. waaw ma ne maa leen di jaajëfal. jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax ci yow. waaw wax leen ne kontaan naa ci waxtaan bi. dëgg la ñëpp a kontaan ndeysaan. waaw ñëpp a kontaan tey moom. dara yëngu na. wallaay ndeysaan. lu tey askan yëngu na ko doole. waaw tey suñu maam la ñuy waxtaanee foofu kontaan bu mag lañ ci am. wallaay ndeysaan. waaw yow tamit di la gërëm di la sant. wallaay. ndax li nga def nii du tuut. waaw. ndax suñu càmmiñ yooyu ngeen teg foofu noonu. da ngeen ñëw si gër. dëgg la ndeysaan. waaw kay kontaan nañ bu baax a baax ñu leen di sant di leen gërëm. jërëjëf Ba jërëjëf Fall. jërëjëf Baay macha allah jërëjëf.
soxna Ramatulaay moo doon woote di wootee fële ca golf moom nekk sama mag waaye nekk sama goro nekk ku baax boo leen dégloo am na vidéo yu ma jotee def sax nee naa gàmmu ren gi moom laa fas yéene dalal. salaamaaleykum. kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom. asalaamaaleykum. ak mboolem ku baax ak mboolem ku ñuy seetaan sunu rakk yi kii yëpp macha allah aywa jibi maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp. waaw di woo son excellence le président. di nuyu ñëpp de tous les Sénégalais. monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ndeysaan. di woo son ministre. monsieur Ousmane Sonko. di leen jox seen wàccuwaay. di woo suñu benn. di kontaan ci émission bi trop. Hadj Mouhamadou Lamine. di kontaan tamit suñu maam yi ngeen waxtaanee. parce que ñu liggéey ji boo xamuñu suñu maam yi. te xamuñu fan lañ sokkee ko. xamuñu fan lañ cosaanoo. parce que ñu bëri ñoo ngi nekk ci famille bi te xamuñu fan lañ bokk te xamuñu fan lañ bokk carrément xamuñu seen maam yi xamuñu seen maam waaw mais attends liggéey waxagoo leen ñu ko xam naa loolu sëriñ bi dina si ñëw man di nuyu nag sama frère yi toog foofu di nuyu Mountaga di nuyu Pape Mati di nuyu Moustapha di nuyu Djibi di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yow tamit Modou Fall yàlla gën a réew émission bi ci barka Seydina Mouhamed kontaan nañ bu baax a baax man lii baax na ci famille ñu bëri bu ñu xamul suñu bokk ñu wax leen suñu bokk fan la parce que ñu ko ci xam bëriwut ñaan kontaan nañ bu baax a baax ak kenn jërë ngeen jëf ak góor gi la ñooy bokk jotaay wi bu jouru gàmmu gaa xam naa dañ lay bàyyi rek nga tudd ñooñu wax kii waxtaanee gàmmu gi ñoom ñoo fas yéene nekk ci wàllu animation bi bu ko defee ñu def tour de table ñaanalante parce que waxtu bi dab nañu aywa ñu bàyyi la. salaamaaleykum waaw ñu présenté kii wax mooy Mountaga Diallo di doom ci Mawlaay Mamadou Alaaji Diallo ak sunu yaay ju baax ji soxna Awa Ndiaye macha allah di ku baax di taawam nag tey munoon na nekk yeneen taaw yi gis nga man bu ma doon Mountaga Modou Fall doguma la Modou Fall waaw nit ku baax ngi nii wallaay ndeysaan xam naa ci dara nit ku oyof kilifa la kii sunu yoonu gàmb bi waliwul yàlla la ku bëgg mbokk Moustapha sama yoonu gàmb bii passé laa ko jàpp dëgg la ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum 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 allo asalaamaaleykum waaleykum salaam Diallo Jéeri maa ngi lay ziar man la tante ay waa tante ay Diallo maa ngi lay ziar waaw maa ngi lay ziar Diallo waa kay Diallo waa ñu ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. maa ngi kontaan di leen bëgge. ñëpp a ngi kontaan. maa ngi kontaan di leen bëgge. wallaay Diallo ñoo la gën a kontaan macha allah. di ñaan yàlla sama doom yooyu gis plateau bi yàlla defal jàmm. amiin Diallo. yàlla ubbi leen ci xéwal yu bëri. amiin Diallo. di ñaanal xalifa bi yàlla may ko fan gudd ak wér gu yaram. amiin. di jiital suñu doomu Camara. dëgg la. ñoom la muy Camara. dëgg la ndeysaan. Sadio Ba ay dana jàmbaat yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. wallaay ndeysaan. Ibrahima Touré ko ñu Lamine Cissé ñëpp ñu ngi leen di ziar. dëgg la ndeysaan. di ziar Opo Diallo sa jaay Kounda. dëgg la ndeysaan. Thierno Seydou Fouta. dëgg la ndeysaan. Abou Diallo ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. jërëjëf Diallo. di nuyu ñëpp daal kontaan damaa bëgg dañu may wax. wallaay yàlla na yàlla kontaan Diallo. jërëjëf di ñaanal xalifa yàlla may ko fan gudd ak wér gu yaram. amiin Diallo. njabootu Amadou Sall yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. jërëjëf Diallo jërëjëf. sant yàlla bu baax Modou Fall yàlla yàggal yàlla yëkkati na ba ca kaw a kaw. amiin Diallo amiin ñu bokk lépp. Mountaga nuyu na leen Famathine. jërëjëf ñu ngi lay dégg bu baax ñoom ñëpp. Jibi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen ziar. ñëpp a ngi lay dégg Diallo jërëjëf waay Diallo. Moustapha nuyu naa leen ziar naa leen yéen ñëpp. jërëjëf Diallo. di nuyu Massal Diallo ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. jërëjëf. merci beaucoup aywa. jërë ngeen jëf suma yaay la suma goro. waaw comme ni ma la doon wax rek. góor gaa ngi nii déedéet baal ma de ligne bi
waxtu bi moo ñu tënk. waaw comme ni ma doon wax rek. ndeysaan góor gaa ngi nii ñu siyaar ko. ndeysaan góor gi ndeysaan. ñu koy siyaar kon nag ki ñuy wane nii mooy góor gi. mooy Mawlaaya. di ku baax. di ku bëre xam-xam. moom ndeysaan boo ko xoolee rek sa xel dem ci góor ga Alaaji Abdu ak toogaay wër jekk waak rafet. góor gi laal yàlla nañu ko yàlla fayal. ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha xam naa boo naree wax une minute rek ma am na une minute rek. waaw di waxaale tamit. waaw dafa am suñu benn mag ju baax. dëgg la dëkk ca Mali. ñu koy wax Mamadou Malick Aydara. ndeysaan ku doon teewee gàmmu gi chaque année bi ñu xàmmee ba léegi. chaque année mu ñëw ci gàmmu gi. muy ku baax. nit ku baax nitu yàlla dëgg. nit ku tedd ku dal. ku dal. moo wàññeeku fa ñuy passé. di ko ñaanal yàlla na yàlla gudd yóbbu ko ci àjjanay firdawsi. góor gi dina wér ci gàmmu gi yàlla na ko maamam rasulullaay teew sa àjjanay firdawsi. ci barke nit ku baax yi noonu. jërëjëf Moustapha nit ku baax. jërëjëf Moustapha di wax mu ndagaa rek nit ku baax moom tamit. nit ku baax nit ku dal. dëgg la nit ku bëgg mbokk. dëgg la moo Pape Macky mii. wallaay ndeysaan nit ku baax nga ni ay man dama ne leen ay waliwu ngeen. barke salaatul faatiha man ñoo ma gën fuuf. xam naa ci dara ñoo ma oyof surtout Pape Macky oyof. wàccee boppam. jërëjëf wàccee non. jërëjëf sama xol laa ko tibbee yàlla na yàlla defal jàmm. jërëjëf yàlla defal leen sutura. yàlla barkeel leen ci barke Seydina amiin amiin jërëjëf yàlla na yàlla barkeel. aywa xam naa yéen suñu waree waxtaanee seen maam xajul ci plateau xajul ci émission xajul ci journée ku bëgg xam kuy seen maam le 10 mai na nga ñëw Fatick quartier Pël ga boo fa fekkee Mawlaay Mamadou Alaaji Diallo ak kilifa yi di nga xam kan mooy maam Muntaga di nga xam tamit kan mooy maam Amadou Oumou Kala Diallo macha allah sëñ bi loo bëgg a wax ci lii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آمين آمين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم آمين Haji Modou ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. macha allah ñu ngi lay fay bu baax. di baal wax bu baax a baax. di rafetlu jotaay bi bu baax. ñun daanaka mën nañ ci bañ sànni kàddu wallaahi. dëgg la. ndax dañoo ñëw rek gunge mbokk yu tedd yi. ñi nga xamante ne mbir mi ñoom seen yëf la. dëgg la. Haji Macky mi. mooy suñu lépp. mooy suñu mag mooy suñu kilifa. dëgg la. Haji Moustapha yaayam moo doon woote léegi. dëgg la. Moustapha Ba mi maamam moo dalal sunu maam alhaaji Amadou Oumou Kala ca Fatick. est-ce que ñu koy wax maamam Góoja Catara di nekkoon seexu Serigne Touba da daan jugee Fatick di jullijee Touba aljuma dëgg la bi yàlla dogalee sunu maam alhaaji Amadou Oumou Kala ñëw Fatick ci jëflante gi ko yàlla boole ak buur seen ko mëndoo fen dëgg la ci rappel tuuti rek xam naa ne temps bi xaw na waaw temps bi tuuti rek waaw tuuti rek yow nga ñaanal ñu rek lañ bëggoon yow incha allah parce que li nga waroon wax Pape Macky wax na ko Moustapha wax na ko Djibi wax na ko juste rek tuuti rek pour mu am ñu mu xaw a leer si seen waaw surtout daf ci am solo li waral mu ñëw Fatick li waral mu ñëw Fatick te di waa Doodeel ca Fuuta moom waa Doodeel la baayam Abdoulaye Siré Alpha Diallo ànd ak Cheikh Oumar dem jihad ci taarix li ñu wax te ñëpp xam ko boo demee dañ koy wax yu Cheikh Oumar dafa jël yoon ngir dem jihad war a ànd ak baayam Abdoulaye loolu dafay am ñaari tur ñi ne Ismaïl ñi ne Abdoulaye dëgg la bi mu ñëwee Cheikh Oumar xamal ko ne ko sa yow yoon bi gëmal di nga ci bokk ndax yow sa soxna dafa wan lor te góor lay am dëgg la Cheikh Oumar moo ko wax loolu Cheikh Oumar moo ko wax loolu mu judd mu tuddee ko doomam Amadou Cheikhou moo tax ñu naan ko Amadou Oumou Kala ndeysaan Cheikh Oumar moo ko tudd Cheikh Oumar moo ko tudd wax nañ ne bi mu ko tuddee amul woon bañu kaw ndax leeru Cheikh Oumar gi mu tufli ci gémmiñ bi mu jàngee ba am juróom-ñaari at Cheikh Oumar moo def li mu war a def ci moom bi mu demee jàngi Mauritanie ba dellu si ci
Ahmadou Cheikhou mi sëriñam. waaw mi ko ijaazal defal ko lépp. waaw ginnaaw baayam Cheikh Omar. waaw daf na ko yow bokkoo ci ñuy dem jihaat xare. waaw yow sa jihaat mooy jàngal alxuraan ak defar doomu yàlla yi. te def na ko de. bi mu jugee foofu. di dellu Fuuta. dëgg la fekk fa ñuy werante wàllum suuf. te moom xam ne loolu du cëram. est-ce que ngay tukki loolu la sëriñ bi daan wax sànq. waaw diggante Gambie Sénégal Saalum Ndar. te foo dem am na fa taalibe de. ba yàlla boole ko ak Buur Siin. loolu nag du fi xaj. du fi xaj déedéet du fi xaj. bi yàlla dogalee loolu bi ñu jëflante. Buur Siin wax ko suuf ne ko xoolal fu la neex ci Fatick nga dëkk. fi ñu dëkk tey pël ga. waaw ay jinne doo nga fa dëkkoon. nit mosu fa ñemee taxaw. dëgg la. mu lëndëm lool. mu ne ko fii laa bëgg a dëkk. Buur Siin ne ko da ngay xaru rek sama mbokk pël bi ndax yow fii ku fi mës a dëkk du fekkee woo ko mu ne ko fii laa mës a dëkk. mu dëkk fa ak guy yi ak jinne yi. ñett la fa def. ngeen baal ñu de téléphone bi waxtu bi moo ñu tënk moo tax am na ñuy woote ne par force dañoo war a dugg. waaye am na numéro buy wootee extérieur. waaye temps bi moo ñu xoj. waaw nañ ñu jàppale rek. ci gàttal yàlla ñu ngi jégalu nag bu baax a baax. ñett la fa def. waaw ñett yi moo nekkoon mission maanaam mooy. li mu fa njëkk a def mooy rëdd fa ay armeel. dëgg la ndeysaan. tabax fa jumaa def fa daara. Buur Siin may ko ay tool ca jàkk. dëgg la. musul dundee dërëmu doomu aadama. wallaay ndeysaan. lu mu dundee rek da koo ñaq ba ci ay njabootam. taawam nag mooy Mamadou Alxaaj moom lañ tuddee xalifa bi tey. moom lañ tuddee xalifa bi. waaw mooy Mamadou ñaari Alxaaj Mamadou Alxaaji la. waaw Alaaji Amadou Mukala taawam. mooy Mamadou kon Mamadou Alaaji du taawam. Mamadou Alaaji doomu Alaaji Muntaga la. Mamadou Alaaji doomu Alaaji Muntaga la. Alaaji Muntaga Alaaji Amadou Mukala moo ko jur. Alaaji Amadou Mukala moo ko jur. waaw léegi Mawlaay Mamadou Alaaji. ñu tuddee taawu papa Mamadou Alxaaj mi taawu Alxaaji Amadou Mukala. Mamadou Alxaaj moo meññi soxna Jaaraay Jàll mu meññi ñoom Lamine Camara ñi wax ñi nga xamante ne gàmm gi organisation bi seen loxo la tege. ndeysaan ñoom Lamine Camara ak di porte parole kër gi di Mamadou Camara. ndeysaan ay nit ñu baax ndeysaan. soxna Faat Camara ñoom ñëpp ñu leen di nuyu. dëgg la ndeysaan. yàlla def bi mu Alaaji Amadou Mukala ñëwee foofu. waaw day def ak góor gu baax gu ñuy wax Mamadou Sall. Modou Sall mu nekk imam ci jàkka ja tey sëtam mi ngi fa moo wootoon na sànq muy maam Thierno. papaam bi moom Masall Diallo. Masall tey boo demee lépp mooy jiite ci jàkka ja. wallaay ndeysaan wallaay. donc Pa Ablaye Camara moom la Alhaji Muntaga dénkoon njaboot gi bi muy dem Màkka ndax dafa dox ba Màkka Alhaji Muntaga def na ñetti at Màkka. naroon fa toog Muntaga du fi xaj. Muntaga bàyyi ñu eggalee ko gàmmu ga parce que tamit. nit ñi ñu ngi. waaye lu am solo la Alaaji Modou. gàmmu nga dañ fay def benn plateau ba. Alaaji Modou man danaa ko def. incha nga baal ma rek ma daaneel foofu. incha allah nga baal ma rek ma daaneel foofu. waaw. Alaaji Ablaye Camara moo yore njabootu Alhaji Muntaga yëpp ba keroog muy ñibbisi. Alaaji Ablaye Camara boobu lan la ci ñoom Mamadou Camara. mooy seen maam. moo jur seen papa. moo jur seen papa Cheikh Camara. ak ku ñuy wax Pape Moustapha Camara mu jur Boubacar Camara mi ñu nommé ministre barki Demba Ndiaye. te Alaaji Ablaye Camara boobu noonu. moom moo wëllëre Alhaji Muntaga wëllëre Alhaji Muntaga la. waaw nekkoon na tamit Alaaji Amadou Mukala foofu noonu bi ñëwee ci ma ngi baax. mu ngi noonu léegi nag alaaka boobu yëpp la am. ba ci Tiwaawoon Seydi Hadji Malick Serigne Babacar. Cheikh Mouhamadoul Mansour maanaam Alaaji Amadou Mukala nitu yàlla yu baax yëpp la jëfalanteel. ku mel ni dama lay jox benn anecdote bu ndaw rek xam naa ne temps bi dafa xaj. waaw ku ñuy wax Alaaji Modou Moussa li ca Daara Xale bi daf daan ñëw Fatick ci benn nijaayam waaye yàlla dafa defoon góor gi Alhaji Muntaqa Alaaji Amadou Mukala ko noonu alquran la te di ko tafsir bu ñëwaan ci nijaayam di daan ñëw fa di waxtaan ak moom ba bis mu ne ko dama bëgg a ñëw ne bokk ci daara ji mu ne ko an say waajur mu ne ko sama waajur bu góor yàlla def na ne génn naa dina waaye sama waajur bu jigéen mu ngi fa mu ne ko boo demee ba sa waajur bu jigéen génn naa dina bu la neex nga ñëw jërëjëf Muntaga ki la ànd ak ay taalibeem ñëw ñu fàq jàpp di ko bay nekk fa mooy tey jii ci kaw suuf man tey boo même Alaaji Modou comme temps bi xam na moo yor silsila Alaaji Amadou Mukala dèjà da nga ma koy baal rek ki fa nekk wax dëgg fa naan sama bopp laay waxtaanee moo ku ñu mel sànq ñu ngi wane ci photo bi Thierno Seydou Nourou waaw ma nga ca daara xale ba tey moom ca daara ja lañ ko sédd moo fa nekk Alhaji Omar mooy imam rati bu Fatick ma nga Njaakunda Modou Massalu Diallo mi ngi fa Cheikh Tidiane mi ngi fii Pikine Abdourahmane Diallo njaboot gu yaatu la ñu ngi ba Mali Muntaga yow yaa ñu ngi ba ko wax ñu ngi ba moom moo Mauritanie wax parce que kon dañuy woote rek Modou ñu ngi lay ñaan plateau gàmmu Fatick nga baal ma xam nga man war nañ waxtaan ci diggante relation bi am Maam Thierno Aline Deme
loolu boo ko waxee doo fi jóg. loolu war nañ ci waxtaane mais dañuy bàyyi ba Fatick. góor gu tedd su ñëwee Fatick. saako dugub la teg di ko wér. salaatul faatiha ba mu jeex. bu ñëwee ba Fatick parce que góor googu tamit war nañ ko xam. parce que moom tamit musuma dem ziaram waaye boo demee ziaram nga xam ni tamit foofu yàlla rek a fa nekk te war nañ ci war a waxtaan. léegi nag dama leen moom ngay tudd waaw saako dugub la teg dugub basi. dugub ko xaluwa 40 di ko wér ba mu jeex tàkk. saako dugub te benn salaatul faatiha bi yàlla nangu rek xam nga lu muy ram. moo jël doomam may ko. waaw ñun ñii may ko alaaji Amadou Mukala may ko alaaji Amadou Mukala. mu meññ Mamadou Alhaji mi ma lay wax. waaw ak alaaji Muntaga. waaw ak ñoom Badiane Ayu ñoom biige may mun a jàllo ca Farafeñe. kon alaaji Muntaga Jàllo bi moom moo jur may mun a jàllo. moo jur may mun a ca Farafeñe. moom moo jur Aysatu Jàllo. moo jur Aysatu Jàllo bi yaayu Moustapha. moo jur Mamadou Alaaji Jàllo. moo jur Mamadou Alaaji. moo jur biige moom Massa ñoom ñëpp moo leen jur. moo tax ñoom ñu baax. nga bëri na tey jii pour wax la rek sunu nijaay Amadou Diallo ca Gambie. waaw yaayam mu ngi tudd Maam Mati Dem. di doomu Alhaji Amadou Dem ca Sokone. waaw nga baal ma taga une minute Surafaay ak Mamadou Alaaji seen relation lan la. tey boo demee parce que man damay gis gàmmu gi boo fa ñëwee. ziar gàmmu gi boo fa ñëwee. nga fekk fa mboolem sëtu yonent bi. xalifa ba day ñëw ak mboolem njaboot ñu ñëw ak toogaay bi ñuy toog ni mu jekkee te rafet. seen relation. pour ñu lay dégg xam lan la. waaw wax ci góor gi loolu. yow moom wax ci góor gi day jafe moom. ndax moom léppam yonent sallallahu alayhi wasallam la. léppam yonent sallallahu alayhi wasallam la. moo tax nag surtout yonent yi yëpp wuyu si ko. yàlla boole waa kër gi ak njaboot Chérif. Medinatul doguma la fi mu nekk nii Fatick. waaw Medinatul mun na war la ko tuddee. ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. fi mu nekk noonu fi mu nekk noonu. li may gën a yéem ci kër ga. kër ga boo fa ñëwee am na daara. am na daara kër ga boo fa ñëwee am na jàkk. am na jàkka. juma xam nga li lay waral ni gàmmu gi dafa yàllawee. man gàmmu gi dama fay ñëw jour vendredi laay ñëw su ma juumul mais su ma ñëwee su ma toogee ay ba weeru xadara da ngay gis njaboot gi yëpp fekk si jàkka ji del te sëñ Modou Hadji Modou doguma la ci biti jigéen ñi da ngay gis ni ñu toogee lal nga xam ni loolu yàlla la Tafa Hadji Modou doguma la gis nga jumaa jooju noonu waaw lu yéeme moo fa nekk Moustapha loolu duñ ci ñëw muy ba mooy waxtu bi waaw pour ko wax rek waaw pour wax la njaboot gi xam nga njaboot gi dafa yaatu waxtu bi te mënuñ ñëw ba toog fii nga baal ñu rek te mënuñu tudd njaboot gi waaw tudd leen ak fi ñu nekk waaw tudd leen may naa la nga tudd ñu ngi jégalu ci loolu ndax njaboot gi dafa yaatu loolu moom laa lay wax léegi boo demee Maam Mati Dem ci Sokone Alaaji Amadou Dem Sokone moo ko jur Maam Mati Dem boobu noonu moo jur moom mooy maamu ñoom moo Maalaaji waaw Maalaaji ñu ngi koy nuyu bu baax ak ndeysaan sama soppe bi Adama Sow ak Moutaga Daawara équipe bi ñoom Adama Sow nuyu ay nit ñu baax lañ Adama Sow maamam mu ngi tudd Soxna Aysa lii waa daara xale bi taga doo bàyyi ba jouru gàmmu gi waaw mu ngi noonu bàyyi ba jouru gàmmu gi rek ñu waxtaan ci wax la ne njaboot gi yaatu na yaatu boo xam xamante ne fu ne ñu ngi si Sénégal Afrique incha allah boo demee Mali ñu ngi fa mooy Moustapha ki mu doon wax Modou Malick Aydara yaayam di Umu Kala Alaaji Muntaga moo ko jur may ko Malick Aydara Chérif Aqan la jërëjëf ndeysaan nga am ca Farafeñe ca Gambie suñu papa Amadou tudd nañ ko léegi ak ñoom Muntaga ñi fa nekk ak Chérif Sadibou Aydara Chérif Sadibou ñoom Ahmed Aydara ñi ngay dégg ñoom Sadibou ñoom Xayri ñoom Moustapha Aydara may ma wax si Sadibou tuuti mais bu defee boo Mauritanie waaw wuy ma di fa fekk suñu bàjjen Adama Diallo Sadibou dëgg la bàjjen suñu maam Muntaga moo ko jur moom mi ngi Mauritanie ak daara ak doomam yi ñu samp fa daara ku mel ne Mamadou Diallo waaw yéenay Sénégal gis nga pour te dire vrai pour ñun ñi seetaan mën a dégg yéen ñii yéenay Sénégal nañ yam foofu mun bu ko defee kon dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp joxel sa kàddu gu di wax ne ci woo ñëpp ci bés bi incha allah waaw di ci nuyu di ci jaajëfal le maire de Fatick Makhtar Ba di wëlëri sëriñ bi dëgg la ndeysaan loolu yàlla def na ko boobu ndomba tàng amul loolu yàlla def na damay wax rek waaw wëlëreem ak Makhtar loolu yàlla def na ko ndomba tànk amagul kon loolu du tey yàlla moo leen boole du tey donc di ci woo ñëpp di ci woo wëlëre yi ko yàlla booleel Fatick yëpp waa jeune Tidiane Fatick waaw ci ndigalu Serigne Alla sunu rak Aline Ka moo fi waroon ñëw Alla Kébé ndeysaan waaw ñoom waali ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu sunu mag
As Ndiaye mi nga xam mooy taxaw ci jumaa ci jàkka ji di jiite. dëgg la ndeysaan. sunu bàjjen Jaaraay Aydara mi ngi foofu. Jaaraay Jàllo ci Fatick. ndeysaan Jaaraay Aydara mi ngi fi Xarjata mi ngi Fatick. dëgg la di nuyu bàjjen yëpp. fàttewuñ kenn bàjjen Maam Sana bàjjen Biige di nuyu ñëpp fàttewuñ kenn. xëy na waxtu bi moo gàtt. waaye waxtu li ñu bëggoon wax ëpp na loolu. di nuyu tamit waa Axibaayu Rasul. waa Axibaayu Rasul. waaw ñoom ñëpp ñu leen fàtte ñoom Adama Sow. waaw di nuyu sunu baay Cheikh Oumar Dem ca Casaville waa Kaolack. ak Alaaj Dem. suñu papa Alaaji Dem mu ngi noonu Maodo Dem Maodo ñoom ñëpp ñu leen di wax ndax xam nga lu tax loolu suñu baay dafa nekkoon kër Cheikh Tidiane Dem ca Kaolack. dëgg la nekk fa imam bi. macha allah dafa jiite. jërëjëf nekk baraat roi Cheikh Tidiane Dem. jërëjëf donc bu ñu nuyoo duñu matal. jërëjëf sëriñ bi jërëjëf waaye ñëpp xam nañ ne. xanaa ñu laaj la gàmmu gi rek kan moo koy waxtaan. incha allah gàmmu gi Tafsir Abdourahmane Gaye moo koy waxtaan. bu Thiès ku bëri xam-xam. Xaaji Ngañ Mbaay moo koy taxawee. Ngañ Mbaay ndeysaan moom la xalifa bi woo boobu ñëw ne ko ba xam nga ni yow mii sa way yi daf may daaneel. moom Ngañ Mbaay. dama lay wax rek ci Xaaji Ngañ moomu. waaw dafa ñëw gàmmu Fatick wax jàng ba guddi. waaw mu dem ñibbi tëdd li ma lay wax moo ko waxal boppam. waaw gént Alaaji Abdoul Aziz Dabakh mu ne ko gàmmu gi ngay dem bu ci laajati dërëm. nee naa la góor gi boo jàkkaarloog mu gis Alaaji Abdou man maa la wax lii. Xaaji Badou si ñu ngi koy nuyu di ko ziar di wala góor gi jërëjëf di wa daa ñu ngi ci sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ñëpp incha allah nañ ko waajal le 10 mai incha allah di ñaan yàlla yóbbuñ si jàmm yàlla may ñu tal ak fekkee lépp luñ ci daan def ren benn yàlla nañu yàlla mën la fukkam jërëjëf Diallo di ci sant di gërëm ñëpp jigéen ñi jërëjëf fàttewuñ kenn waa Arafat jërëjëf waa Arafat ñu am solo la ci taxawaay bi te jiite leen mooy Ajaaba soxna Ana Ndiaye waaw soxna Ana Ndiaye soxna Lalla Rama Kan waaw du ñu fàtte waa Arafat ñëpp ndax ñoom wallaahi amul ñoom ñooy def añu alxaaji Amadou Mukala waa ñu alxaaji Amadou Mukala ñoom ñoo ko yor mais yéen tamit seen soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di gërëm yow alxaaji Modou Fall ndax ñu wax li nga di bokkee ci kër gi yow waaw ndax sa soxna waaw sunu bàjjen bi war a sànq moo ko jur moom soxna Lalla moom soxna Lalla Ba yéen a ngi dégg di ku baax di bokk fu ñaari baax maamam Moustapha mënoon na ko wax waa sama soxna la de waaye nag sama sang la ca Ngumba Ngéewul waaw kon dafa bokke fu baax gis nga ñun kon yow ñun li ñu war a développé dafa bare maanaam macha allah fi ñu bokk yëpp dafa bare jërëjëf te temps bi dafa ñu xat jërëjëf dañuy sant di gërëm bu baax ñaanal leen waa Jamaa TV tamit bu baax a baax incha allah directeur bi Xaaji Wuri yàlla yokk ko di nuyu suñu mag ñoom Fat Diallo jërëjëf suñu yaay Awa Ndiaye waaw ku baax suñu bàjjan bi nga xamante ne tey mooy mag ci gën ku baax waaw dalam boo demee Fatick dañ koy xëccoo man dama fay dem ndax bernde yi dama fay dem dañ koy xëccoo dañ lay yaatal amoon naa benn tàkkusaan bi nga xamante ni dama ko tuddee woon fële ca Yaraam waaye sama yaay Awa Ndiaye ba mu ñëwee Xaaji Modou bokk na ci li defar tàkkusaan Xaaji Modou waaw suñu bàjjan waaw caama ndeysaan taaw daanaka dëgg la ndax mooy yaayu Pape Macky bi Macky moo ko jur lañ tuddee kii Macky di Cerno Macky mu ngi noonu moo ko jur di nuyu Alaaji Muntaga Diallo waaw waaye di nuyu suñu yaay wax soxna Marie Senghor mi nga xamante ne moo nekk góor gi ca Fatick di ko taxaw guddeeg bëccëg mooy yaayu Serigne Alla ak Amadou ñu baax ñoom ñëpp ñoom soxna na fi waa kër gi yëpp amuñ seen fay waa Fatick du ñu lime dañuy jëm soxna Raki soxna Abi Sow jërëjëf waa kër gi yëpp soxna Ndey Taal mi yaayu jibi mi suñu nijaay Abu tamit jibi yaayu jibi mi soxna Ndey Taal jërëjëf ñaanal moom it fan bu gudd bu ñu nuyoo rek nañu baal xam na waxtu bi moo xat waaye wallaahi am nañ yéene tudd ñëpp am nañ yéene tudd waaye kuñ tudd rek ñu tudd jege bu nuyu ku am suñu mbokk Ibrahima Diouf di yaayam di Aji Diouf Aji Diallo donc moom it mu nekk koo xam ne bu ko waxee Fatick ñëpp xam nañ ko jërëjëf ñëpp di sant ñëpp jërëjëf nga sant ñëpp di gërëm ñëpp xaaj di woo Mouhamadou Lamine Camara di woo Abdou Aziz Ala Ndiaye si gàmmu gi ren incha allah ak son frère Baye Ndiaye ne di woo bu baax Zador dina ñëw nga baal ma sant incha allah du waaye dafa am loo xam bu la ko nit defalee mënoo ko fay Fatick yow ñëw gis nga tante bi nu mu mel wallaay ndeysaan te ki koy tante moom Sénégal baas ñu koy wax Serigne Sarr dina ko sant 3 jours 4 jours avant après te duñ ko fay dërëm wallahi lazim daf ko def ngir digganteem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi da koy fay de di sant soxnaam di Adja Kiné An di ku baax jërëjëf Adja Kiné An di sunu golo di sunu mag ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax di sant njaboot gi yëpp di nuyu ñëpp wallahi ku ñu tudd rek nañu ko baal te xam ne temps moo xat waaye am na yéen a tudd ñëpp di woo ñëpp ci gaamu gi
di ñaan yàlla may ñu fekkee ak tal te yàlla sàmm ñëpp ak ñëpp bi jaay Musaa sallallahu alayhi wa sallam di sant wóoru ba borom télé bi yal na ko yàlla sàmm yal na yàlla barkeel ko yàlla taxaw ko bi jaay Musaa sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee dañuy jox Hadj Macky mu def jërëjëf mu taxaa après dañ ko eggali jërëjëf ñu ngi bég di kontaan mboolem ku ñu doon teewlu ñu ngi lay kontaanee bu baax di bég bu baax ci ñi ñu doon seetaan macha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Yaraax bu baax a baax mboolem oustaz bu fay yeewoo ñu ngi lay sant mboolem kilifa diine kilifa aada ñu ngi lay sant di santaat bu baax xalifa bi Mawlaay Mamadou Alaaji Diallo di ko ñaanal yàlla na yàlla yan yu woyof yàlla téyal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmmu gi ñu jëm yàlla na ci yàlla def ndam bu bii naree neew rek yàlla na dàq yi passé ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku doon woote Rama Ba Adja Rama moo génn fii Rama Ba macha allah gis naa yi muy rafet yi mu lay defal moo ñu ab yéen ñun ñëpp wallaahi yu rafet yi moo xam doon laal couture sa kam yàlla na ko yàlla fay di gërëm suñu soxna bi bu baax jërëjëf macha allah sëriñ bi jërëjëf ñu leen nuyu soxna tamit suñu soxna di sant bu baax jàmbaare ci ay soxna yu jàmbaare di déggaat bu baax di kontaanaat bu baax ci ki ma sañsel tey di Seexuna Sàll moom mi nga xam ne moo gën ci man gën la ci man nekk fii ci Dakar moom jàllaabe yu rafet boo gis ma sol ko moo ma ko jox ci barki yonent bi ki ma jox lunette yi nag di waa lunette Sénégal macha allah di leen santaat bu baax di leen gërëm di nuyuwaat ki nga xamante nag day kenn ci man nekk waa nitu fii nekk fële ca Tëngéej jokkul macha allah moom tey dañuy def émission rek ñu yëkkati airport bu rafet jox ñu ko moom lañ takk nii macha allah ñoom seen numéro mooy 77 175 51 79 macha allah boo fa demee rek fekk fa ki nga xamante ne moo ama mu defar la lu baax te xeere macha allah di ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku dugg ak mboolem ku ñu doon teewlu ak mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi bëgg di kontaan bu baax a baax di leen jox dig daje vendredi bii ñëw ci beneen émission wala ci yeneen oustaz wala ci yeneen nabien di ñaan yàlla nañu yàlla may dégg ak topp di nuyu sama yaay bu baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla barkeel sama yaay Ndey Fall sama yaay Kumba Njaay Fall ak sama yaay Amsatu Fall sama yaay Bëleel Fall di nuyu sama waa kër waajur bu góor macha allah di nuyu xalifa ba Arona Jaw ak sama mag yi nga xamante ni ñoo fa nekk ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu sama soxna Lalla Aïcha di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm waaye yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla aar làq ko fa yàq yeegul ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi lay bég di kontaan di leen jox di daje vendredi bii ñëw insha allahu rabbi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu على المصطفى يا كل من سمع صلوا على